aleykum wa rahmatullah. di ngeen laaj bi sëriñ bi laaj bu am solo la lu mat a itte wala mooy mbiru julli nee nga asalaatu azamul ibadaati julli moo gën a màgg ci mboolem xeeti jaamu yàlla yi mais yomal xëyam julli la ñuy njëkk a seet ba mu mat ñu soog a fay yi ci des bu matul duñ fay dara. ki nga xam ne nag julli su borom daf ko sàkkal waxtu sàkk ay charte waxtu wi dafa am muxtaar am daruri maanaam muxtaar bi mooy waxtu wi nga xam ne ci la julli gi gëne boo ko see jëfee ci lay ëppee ngërëm ak waxtu woo xam ne boo si jullee duñ la tuddee koo xam ne da ngaa bàyyi ba julli gi weesu nga fay dañ naan ba tey julli nga ko ci waxtoom waaye ngërëm la lu toll ne ka koy julli ci muxtaar mi charte julli nag laabug bërëb laabug yére laabug jëmm jublu penku laab ci ndox mutlaq lay amee ndox moo xam ne soppikuwul ci melo soppikuwul ci xet soppikuwul ci cafka kon waxtu bu jotee rek nit ki war na fexe ba laab fexe ba julli pàkk nag mooy farata ñu ne julli dana rab ci ñàkku ndox ñàkku pàkk mel ne ku gaynde dàq ci àll ba nga yëg ci garab waxtu yëpp passé fekk nga nekk ci garab ga doo ko fay boo fa jógee it doo ko fay kon boo amul pàkk boo jullee julli waru la ba ba nga koy am soo ko amee nag doo fay la passé woon ci diggante ba nga ñàkkee foo jullee li ñuy wax gaal nag moo xam luy dox ci ndox la wala luy dox ci suuf téere fiq yi tëral nañu ne buy julli ci gaal faya duru ma aha day wëndeelu ànd ak gaal gi bu gaal gi walbatikoo ba nga xam ne moom si boppam dootu war a day mën a jublootul penku bu walbatiku moom jublu penku kon yoonal nañu julli ci gaal moo xam gaalu ndox la wala gaalu jéeri mu des nag laab gi gannaaw dañ ne la béréb bi ngay jullee na laab na nga wóolu ne fi ngay jullee laab na nga jublu penku charte la boo jullee wan gannaaw penku julli gi baaxul da nga koy baamu ba abadan foo ko xamee rek da nga ko baamu waaye na fekk na mooy gi nga mooy penku mooy bu jur la da nga koo dëdd wala nga wan ko nejo waaye fekkee da nga koo mooy tuuti rek kenn yoon du la sant nga baamu ndax sant ñu noonu leen jublu màkk ca kaaba ga ndax mënuñu ko te yàlla du sant kenn lu mënul dañuy nattale rek nattale ba mu natt ci suñu njort ne fii mooy kaaba ga ñu julli léegi kon bu fekkee ne jublu natt na ne li nu mën lépp ba gëm ne fii mooy penku fi ñu jullee laab bu dee sàngara laabul bu dee suñu tuur ndox taxul ñuy wax bu dee béréb boo xam ne ki naan sàngara mu saf ci gémmiñam mu taf li ci laabul ndax lépp luy màndal yoon jàppe na ko muy sobe te ñu seet luy màndal ñu seet ko mu ne mooy alcool ba tax na ñeneen ñi nga xam ne dañoo xóotal yenn intégriste yi li koleñ sax dañuy daal di ne laabul gis ngeen waa Arabie Saoudite li koleñ yi def day niin ndax du am alcool ndax ñoom jàpp nañ ne kon alcool gannaaw day màndil sobe la wax dañu ne lépp luy màndil sobe la te sobe boo ko defee ci sa poos julli woo boo ko téyee ci sa loxo julli woo boo ko yenee julli woo boo ko logee ci sa gémmiñ julli woo léegi julli yéexe ko bu fekkee ne amuloo ngànt bàkkaar bu màgg la rawatina takkusaan ba yéexe takkusaan ba jant so limaale nañ ko ci yi waral mujj bu ñaaw la qadarallah wala sama waaye ci kaw ñàkk ngànt nag yan lañ sariya di nangu ci ngànt ak lu sariya nangu ci ngànt waxoon nañu ñàkk pàkk mooy béréb boo mën a jullee amuloo ko béréb boo wóolug laabam amuloo ko léegi da ngay bàyyi ba àgg kër ga boo ko amul nga fay ñoo yàlla teg nag mooy li nga mën lépp na nga ko def na nga def loo mën ci jéem a laab ba li nga mënul def na nga def loo mën
ci bu tàkk bu laab ba li nga mënul des nga nattale penku loo mën fekk sa yére laab na sa yaram laab na maanaam amee nga jàpp nga julli fekkee nag yooyu am na ci lu manqué benn amuloo foo jullee wóor na ne amuloo foo jullee fii daal mënuma fay julli benn sobe la wala du béréb boo xam ne nit mën na faa julli xam ne looloo tee nga julli da ngay bàyyi ba ngànt loolu dañ nga julli xam ngeen ne ngànt bu dee ngànt lu ñu nangu nit ki am na ngànt yoo xam ne day rotal julli gi ba doo ko fay ni ki jigéen bi gis régal wala yooyu am ngànt yoo xam ne dana tax doo ko def ci waxtu mu waree waaye da nga ko fay mooy ngànt yooyu wax góor kooku nag ci la ñàkk place boo jullee wala bu fekkente ne am nga place boo jullee te amuloo nag loo jàppe boo bàyyee waxtu ñëw ndax amuloo njàpp jàdd nga yoon nga tiim lañ nga sant bët boo seetee Muxtasar Cheikh Xalil sax nit ki bu fekkee ne dafa sol dàll